constitue pour moi un honneur, certes, mais surtout une obligation de résultat. Je tiens à saluer le travail accompli par mon prédécesseur, mon frère Yankoba Diémé, ainsi que l'engagement des femmes et des hommes qui servent au sein de ce ministère. Président de la République mënoon na am yeneen considération leneen lu muy xool mais dañoo wane ni Sénégal rek moo ñu ñor nation sénégalaise rek moo ñu ñor. Président de la République dama ko bëgg a sant mais aussi bëgg a def témoignage bu ndaw ci moom ndax sëñ Maam Cheikh wax na ko léegi dafa am mbayitu Serigne Touba boo xam ni dama ko wax ci assemblée nationale ba doon wax ni njariñ ak lor yaakaaruma ko ci kenn ku dul sunu boroom rek lay jóge loolu ba ma ko waxee président de la république su ko neexoon mu gis boppam ndax dama ni yaakaaruma ko ci diw ak moom président de la république mais teewul daf ma woo ni ma Abdoul Ahad dama la bëgg a boole ci ñii nga xam ne ñooy gouvernement bi war a jiite Sénégal mais bi ma demee ci consultation bi li may wax président mi ngi koy dégg balaa ëllëg dinaa dajawaat ak moom ma jàkkaarloo ak moom ma ne ko président de la république sama engagement jëmmi Ousmane Sonko taxul sa jëmm jooju taxul Sénégal rek moo tax foofu it bu ko neexoon mu gis boppam ndax kilifa la mais gisul boppam daf ma confirmer teg ci sax di ma dalal di ma encourager ba naan ma lépp loo gis ab tàmbali la tàmbali rek ëllëg da nga nekk ministre bu ak beaucoup plus d'expérience. waaye li am solo mooy li ministre bi wax léegi mon frère Yankoba Diémé dañu engagé wu teg ko ci loo xam ne ñun ñoo ko waxoon sénégalais muy don de soi pour la patrie ñu ni su patrie bi wootee ak bépp considération boo xam ne mi ngi fi dañuy wuy ji li patrie bi wootee duñu jiital mukk suñuy intérêt personnel ci intérêt général intérêt personnel mooy carrière politique ndax ay nit dañ ma woo ni ma nii ngay def choix bi nga def xëy na sa carrière politique ci lay yem ma ni ko mën naa laa wàttal ci Serigne Touba ni suñ ma tijjuloon Lawhul Mahfuz su ma gisoon ni 2029 diw sàngam mooy gagné pour 100 ans teewul buñ ma woowee ci guerre bii nga xam ne mooy wàññi souffrance su sénégalais yi guerre bii nga xam ne si nii mooy jële fi ak ndóol guerre bii nga xam ne si nii mooy fexe ba ñi xiif lekk ñi fiibar faju guerre bi nga xam ne particulièrement moom lañu ma dénk mooy lii nga xam ne mooy la sécurité routière ak jafe-jafe yi nga xam ne nga am ci transport bi buñ ma ci woowee bis boobu laay gën a takku te duma ci am benn sikki sakk